asalaamualeykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante wala arbre de la semaine voilà parce que bu ñu nee plante garab yi ndaw ndawaan yi la mais comme garab yu mag la ñuy waxtaanee léeg-léeg mën na nekk plante mën na nekk arbre léegi professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar nag garabu salaan lañ bëggoon tey nga wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di nuyu mbokku internet yi ngeen ñuy suivre yëpp ci biir réew ak biti réew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw li tax ñuy wax loolu nag mooy boo waxee loolu defe naa bàyyi woo kenn. boo ne góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi woo kenn kon ñu ngi nuyu ñëpp. waaw lim moom dañ ko mënewul. di sant ay nit ak di gërëm yooyu dañ ko mënewul du sunu mbir. moo tax dañ naan ñi ngi nuyu ñëpp daal di sant ñëpp kon bàyyiwuñu kenn. ku nekkul góor jigéen nga ku nekkul mag ndaw nga. kon ñeent yooyu rek a fi nekk kon nag ñëpp a ngi ci biir. kenn génn ko ku nekkul ci biir réew mi yaa ngi bitim réew. waaw jinne sax mën nga leen cee boole. waaw xëy na ñu ngi seetaan. waaw parce que boo commencé lim ay tour rek koo tuddul mu xaw a doy waat waa émission bi dina dem ba yàqu aussi. te loolu du objectif bi. donc li ci des mooy Pape li ñuy waxtaanee mooy tey garab gu am solo muy salaan. salaan mu nekk garab goo xam ne mag ñi dañ ko fonkoon lool. parce que njariñ yi ci nekk. suñ ko doon wax suba ba ngoon duñ ci jóg. bokk na ci ñun biñ nekkee xale te loolu daanaka ko ci sax ñu bëri. boo demee ñi amee picc soccet. nga daan dem ci salaan. dagg ci njooy bi mooy meew mi noonu. di ko ci laal. soccet yi day dagg soccet. donc loolu moom ñu defe naa ñu bëri xam nañ ko ci. baax na aussi ci ay règle yuy metti wala règle yoo xam ni. normalul ci jigéen su koy baxal di ko naan. mais li ci gën nag Pape bu ñu koy baxal. bu ñu baxal bu bees bi tàq-tàq. waaw bi ànd ak njooyu maanaam boo ko daggee bàyyi ko ba mu lax ba mu meew mi. siit ba jeex waaw kay. comme boo ko daggoon tey mun nga bàyyi ba ngoon wala ba suba. nga doo koy utiliser. jëm ginnaaw suba jëm mu wow. mooy bi gën quoi. d'accord donc bu ko defee noonu lañ koy utiliser. baax na ci yooyu ma lay wax ni baax na ci lu mel ne ay trompe bouchée. wala jigéen yi nga xamante ni xëy na dañuy am ay avortement yu bëri. suñ koy jël wala jigéen yi nga xamante ni xëy na doom daf leen a të. ñu taxaw. suñ koy jël lu yàgg yàlla mën na leen cee dimbali. ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde. suñ koy faral di naan yàlla da leen mën na leen a saafara. am na ñu ko daan def laax wala di ko lekk noonu. laaxu salaan mag ñi dañ ko daan def. laaxu salaan boo ko déggee mooy que da ngay jël salaan bi. togg ko ba mu ñor. nga dindi bant yi. jëlal ndox mi nag toggee ko sa laax. mais laaxu sànqal lay nekk nag du nekk laaxu araw comme laax yi ñuy def nii. li ci gën nag nga bañ cee def soow. lekk ko noonu. non mën nga ci def buy. def buy bi soow bi nga mu nekk buy quoi. d'accord jus de buy ci faayal yi waaw. wala mu nekk soow mu nekk buy. wala mu nekk daqaar. wala mu nekk bisaab. d'accord donc yooyu baax na si ñoom donc loolu baax na ci li nga xamante ni mooy feebar yi ma fi wax nii. li ñuy wax lu mel ni prostate ci góor ñi. waaw wala chaude de pisse nga xam ne am ñoo xam ne bu ñuy saw. wala bu ñuy tuur ndox ñu baal ma ci kàddu yi day xaw a metti. wala day saf surtout ci góor ñi. bu la ñëw tuur ndox day metti. tamit bu ñuy jël salaan boobu yàlla mën na leen cee dimbali bu baax a baax. bu dee jigéen ñi tamit bu ñuy jël salaan bi. yàlla mën na def bu fekkee dañuy nàmpal. mën na def seen ween yi dina am soow bu baax a baax dina am meew. pour xale bi ñu nàmpal mën a am meew bu baax mën a lekk bu baax quoi. bu fekkente ne tamit problème mu infection urinaire. muy góor muy jigéen. maanaam lépp loo xam ne wàllu jafe-jafe lay ci wàllu tuur ndox. moo xam góor wala muy jigéen. ba ci ay perte blanche ak yu demee noonu nga xam ne ci wàllu awra wi la jëm daal. tamit salaan baax na ci. waaw di ko naan wala yu demee noonu. ba ci ñi nga xam dañu amee dépression. suñu jël salaan bi di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen a saafara. bu ñi nga xam ne dañuy amee meret buy yéeg. jigéen meret buy yéeg te xam nga meret buy yéeg day dofloo. am na jigéen ñoo xam ni ginnaaw yàlla ci seen accouchement. ci lañ ñàkkee seen xel. loolu day am day daal ñu bari. ku nekkee fu nekk dañ fa dem. te loolu du sotti loolu tamit bu ñu amee salaan mi. di ko baxal di ko naan yàlla mën na ko wàcceewaat. d'accord donc yooyu daal lañ ci indi woon ci njariñoo salaan defe naa. d'accord léegi nag ci préparation bi nag moom après yan conseil nga ci joxe koy préparer. comme waa ñëw spécial ci préparation bi. nit ki ni muy utee salaan bi
ni mu koy defeeree ba ni mu koy préparé ak ni mu koy jëlee. voilà ñu tëjee ko loolu. waaw xam nga foofu ñaari étape moo ci am. wala ñaari yëf moo ci am. ki nga xam ni xam na salaan. salaan bi mi ngi ci dëkk bi mu koy wutaleel boppam. ak ki nga xam ne xëy na xamul salaan da koo dégg nii rek dem ci jaaykat bi ni ko jaay ma salaan mu jaay ko. ñaar yooyu rek ñoo fi nekk. léegi ki nga xam ne moom dafa dem ci jaaykat bi ni ko jaay ma salaan mu jaay ko. moom day indi këram rek mën na ko weer bu fekkee salaan bu tooy la bu fekkee bu wow la. mën na ko utiliser direct. léegi bu dee ki nga xam ne nag xam na salaan moom mi ngi ci dëkk ba. fu mel ni Pire wala Louga wala yooyu salaan bari na fa. wala nga jege ay almeer. wala waaw salaan yi bari na fi. almeer yëpp amay salaan. mi ngi noonu léegi boo fa demee da ngay dagg ci salaan bi. dagg bi moom amul condition parce que benn condition rek mooy comme ñun. liñ faral di wax ci kuy wut garab. kuy wut garab benn doo daggaal sa takkandeer côté bi mu nekk doo ko dagg. loolu yàgg nañ ko wax. waaw si sa takkandeer da lay féete ginnaaw. soo ñëw tamit da ngay nuyu garab bi. mu yaa xam nga jàng sa faatiya boo ko mënee. ni ko naam lëy de garab bu amul dég. bu fekkee garab goo xam ne dafa am ay dég nga ni ko ñaam ñas. ñun loolu ñu sunu maam jàngaloon. waaw yàgg nañ ko wutal bi ñu nekkee xale. fexe ba bul dagg sa takkandeer bu ko daggaale. booy dagg daal bu la jant bi wan ginnaaw. waaw daal sa takkandeer a nekk si ginnaaw. bu la jant bi wanul ginnaaw rek. sa takkandeer du nekk ci kanam. du nekk ci kanam mi ngi noonu. loolu tamit day jaral xam. léegi nag bu ko defee Pape kooku su wutee salaan bi. su ñëwee bu fekkee moo dem wutal ko boppam. en général mën na am salaan bu tooy. su ñëwee bu mu ko utiliser sur le coup. na ko weer. ba salaan bi lax. exemple mu lax. maanaam ne ba nga xam ne kii bi njonjooy bi wàññeeku na bu baax a baax. su ko defee nag loolu la ñuy jël ñu baxal ko. salaan moom dafa nekk loo xamante ni amul danger amul toxique. bu fekkee bu wow bi la. wala bu lax bi noonu. bu amee sa 5 sa cin. baxal ci 2 litres wala 3 wala 4 wala 5. def ci lu xaw a bari rek boo ko baxalee ba mu ñor. da nga koy togg après nga segg. moom li ma la wax am na ñoo xam ne bu la neexee sax def ko ndoxu naan foo maree ñëw naan. mu amul danger. waaw bu la neexee foo def ko foo maree ñëw naan. su la neexee nga ci naan ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon ci journée bi yem foofu. su la neexee nga ci naan ñaari yoon suba ngoon su la neexee nga naan ci ñetti yoon suba midi ngoon. amul problème après boo ko defee continuer ay mois moom. alors di nga gis résultat bu spectaculaire moom. voilà ci feebar yi ma lim yëpp nag. dëgg la waaw comme professeur macha allah. ñu bàyyi la nga soo amee résumé boo ci bëgg a def après ñu tàggatoo. waaw résumé bi ñu ci wax moom Pape nit ñi salaan moom nit ñi dañ ko xamul. mais buñ ko xamoon daanaka moom rek pharmacie la. parce que yi ma ci wax nii yëpp. bu ci nekk moom am nañ ci ay résultats. yoo xam ne digal nañ ko ay nit. ñu def ko gis. am na ci koo xam ni toog na ay at. amul doom. mais bi mu ko naanee 3 mois xuma 4 mois. dafa jël umb. ak yeneen ak yeneen ak yeneen. donc garab gu am solo la. comme professeur ñu ngi lay remercier. merci jërëjëf di remercier tamit ñu doon suivre ci vidéo bi yaakaar naa vidéo bi bu am enseignement la bu am solo. nit ñi jàng nañ ci lu bëree bëri. voilà di ci kontaan di la ñaanal yàlla fan gudd. ak wér ak jàmm ak njaboot. amiin ñu bokk ñun ñëpp. voilà di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah. jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran gi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di
joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daare alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye